commencé fi élection ngeen di bëgg a dox ci maayu nit ñi kenn du leen woteel xam nga lu tax le peuple ngeen am ñooy am sa carte électeur mag ñeeg xale yi am fulla xale yi yeewu du jaay dox ñu ngi mobiliser pour jox réew bi Amadou Ba ndax Sénégal jëm kanam mënu leen a yor Sénégal xale yu réew xale yuy saaga di xaste di dóor di saaga chef religieux yi xale yooyu du leen dégg suñu réew bi leen waxee dem leen Touba ak Tivaouane seeti sëriñ yi ñoo lànk ñoo bañ ci campagne électorale bi kon yéen murid yi xàmmee ngeen tijaan yi xàmmee ngeen. man Bougane bu ñu demee deuxième tour incha allah. Pourquoi faire? danañu gën a dajewaat xool kan moo gën ci Sénégal. Mais Allah en a décidé autrement. Devant Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois, de consacrer toutes mes forces à... Allahu akbar.